ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي استكبرت أم كنت من العالين قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقت من طين قال فاخرج منها فإنك رجيم لا يوم وقت المعلوم قال ففي سبيل الله أجمعين إلا عبادكم من المخلصين قال أبو رسول الله صلى الله عليه وسلم جنبك يا علم دفع الله am na ku yéen jaawale ak rasulillah abu rasulillah sabel sabto muhammad lami jazahu khairan abu rasulillah sabel sabto muhammad yàlla dem amul ñoom ñëpp nabi seen morom abu rasulillah sabel sabto muhammad xam nga lu tax li ko yàlla jox jox ko kenn ko so fi yàlla dafa ni abu rasulillah sabel sabto muhammad yàlla dem kudu rasulillah garanti wu ñu la na sa allah xira ni mu neexee sa dina ko tak abu rasulillah sabel sabto نبينا يالله نودها وليل إذا سجى ما ودعك ربك وما خلا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فهوى وجدك ضالا فهدى وجدك عينا فأغنى ومن يتيما فلا تقى أدور سيدنا سنسكو ثم السيالين كم نبوجك لله وجدك mana bu njëkk mi ngi doonoon wa duha wala isa sajja ma wadaka rabbuka ma qala wala al-akhiratu khayrun laka min al-ulaka wala sawfa yutika rabbuka fatardaka afuru billahi sabbi man nabiyamir yalla asaf keef yi pour njabot gi mën duggaale afuru billahi sabbi man nabiyamir parce que bu jëlee kaawu mu xatte ba dugal ko ci biir kon nabi rek moko mom te yalla da bëgg ko ci yonent bi dugg ci biir motax mu ne ko wala sawfa yutika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fahuwa wajadaka dalan fahada wajadaka ailan fakhna amal yatiman fala taqhar wa masaila fala tanhar wa ma bi ni'mat rabbika fa'atis afuru billahi sabbi man nabiyamir amul ci yonent yi amul ku ni jaawale ak rasulullah afuru billahi sabbi jël makka yàlla dem moom la yàlla ne wa ma arsalnaka rahmatan lil alamin afuru billahi sabbi man nabiyamir ak beneen yoon wa ma arsalnaka ila ka'batan linasi afuru billahi sabbi sama waajeelen dem kooku mooy rasulullah muhammadul khairul bariyati ata بأنك خدعنا كل الفتاة قدموا جميع الأنبياء ورسل في رداك الأتقياء في رداك سنان محمد خير البرية أتى بكر سلا وخندخ أمنا في أي صفة محمد خير البرية أتى من جسم دارا محمد خير البرية أتى kooku may borom bonakaare bi nga xam ne du ko wengal du ko jengal ngay dégg mooy borom sàkkaru yàlla wu yaatu mooy borom allahu bu jóg fii ci Sénégal ak li ko wër war a jëm asamaan faw mu jaar ci man ba ma d'accord su ma d'accord allahu bi dem faw allahu bu war a dem dana daa ma jaar ci ba d'accord man Serigne Babacar Sy mooy ki toog ne Sénégal ak li ko wër Afrique ak li ko wër Europe ak li ko wër man Babacar Sy rek maa fi sañ a toog ne ana xalifatu rasul wa xalifatu Cheikh Ahmed Tidiane wa xalifatu abi Seydil Hadji Malick Sy defal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam makka yàlla dem dana Serigne Babacar Sy nee na lan Muhammadul xayrul bariyati ata mu ne Muhammadun Seydina Muhammad xayrul bariyati ata mooy ki yàlla jox te moo gën ci mbindeef yi bi naka xaddaale sa diine ji dëgg-dëgg dafa woote kan moo wuy si kullal fata xoolal muxlisi la ñoo wuy si خدموا جميع الأنبياء كل الفتى خدموا كل الفتى ومخلصين فإنسان يرندفني كل الفتى أي لا نغفش مخلصين كل الفتى مالك ومخلصين أي لا نجرب كل الفتى أي سنيو جرب يقول أبي جيجين سرين بابكر Sy ne bi yonent bi woote jeunesse bi ñoo wuy si خدموا جميع الأنبياء كل الفتى أحمد لا يدفني كل الفتى سيد بابكر Sy نانا برسول الله تخوي بير مكة واتي سني يوكويسي كل الفتى كم نك بسيد الحاج مالك تخوي بير سنغال واتي سني يوكويسي كل الفتى بسرين بابكر Sy تخوي بير سنغال واتي سني يوكويسي خدالة كل الفتى بسرين
Mansour taxawee woote jeunes yu ko wuy si xaddaale kullal fata muxlisina bi ko taalee ñoom ñoo wuy si muxlisina xaddaale kullal fata jeunes yi ñoo wuy si muxlisina ànd ko Oustaz Moussa Ndoye di doxalal muxlisina xaddaale kullal fata léegi nag dama bëgg nga wax ma ñaari baat ci lu ma bind ci nabi rek ba teg micro bi fa yaajaban ay leeman maala zawi in kaanat yawi daxli bila fikrin aw salaatin aw madin aw baytin min almuxtaar alxidami xasatu ilay bisaami muhammadin an yaswini biawdihi kusabiyana almasliina turran والمسلمات أهلي بحرمة الخدم أكرم بما سرى مولدي أكرم محمد Ndoye أكرم بمن سرى yàlla ñu sopp rasulillah أكرم بمن سرى akrim dalal bi man ci waa ji nga xam ne سرى مولده mujj na mawliduhu jutum ga أيضا لكل جنس من الأنام feet li kulli jinsin ñeel bépp xeet min al anaami ci mbindeef yi محمد المختار mooy Muhammad mi yàlla tànnal boppam نبي الأمم kooku mooy ki nga xam ne mooy yonente xeet bi بل هو صاحب العالم bal li fi nekk huwa moom saahibul alami mooy ki nga xam ne buñ ko tuddee ñëpp xam ne mooy rasulillahi mooy ahmada mooy ahmadu mooy muhammad mooy muxtaar mooy hamid mooy muttaba mooy axtafa mooy mustafa mooy nuudu bu la neexee nga wooyee ahmad bu la neexee nga wooyee yaasin bu la neexee nga ne taa bu la neexee nga ne mun ji kooku rasulillahi أكرم بمن سرى ليلة أيضا لكل جنس من الأنام محمد المختار نبي الأمم أكرم بمن سرى teral waaye di nga xam ne moom la yàlla dimbale mu gàddaayee mu jógee ci suuf bi ñaan dem seeti boromam ci kaw أيضا لكل جنس من الأنام waaye ki nga xam ne moo sara laylatal هدى لكل جنس من الأنام moo sara jógee makkatal mukarrama ñëw baytul maqdis loolu tudd isra mu def mihraj jógee baytul maqdis dem gisee ak boromam ci kaw أيضا ليلة لخير لكل جنس من الأنام محمد المختار نبي المنزل وسائر العالم كصلاة وزكاة رمضان صوم كزاد حج فالباقيات وذا سعادة من نبي حكيم زرت ربي بسرور به صديق والخصيم surtout siyaare naa rowlu rasulillahi bisiroo ina ànd ak mbégte به صديق والخصيم Ahmed maa ngi bëgg a xoox سترة دود أنوار dama bañ rek ñu bare fi Oustaz Serigne Thiam naan ma Oustaz yow ah tabaarkalla xam naa dinaa gën a échauffé wu ah waaw amatul sax ke waaw amatul sax lii kay njaboot gi rek ñii rek ñoo ko mën a am jeex na ci tànt yëpp jeex na ci tànt yëpp njaboot gi rek ñoo ko mën a am sëñ Codé bàyyi ma rek ma toog di conférence moo gën a neex doo sonn te wax ji dana leer xam nga toog ñu tegal la taabal tegal la butéelu ndox ngay waxtaan di naan dafa neex te ñoom sëriñ mën nañ li may def kenn ci ñoom bu taxawoon biir xaaju rek ñu fàtte ba kon tabaarkàlla ñu wax rek ngeen gën góorgóorlu bu baax ngeen gën a góorgóorlu bu baax bu ngeen góorgóorloo lépp dina baax incha allah jaamu yàlla